yaakaar naa ni dégg na leen kon imam li ma doon wax sax saa su ne damay faral di wax ne gis nga ki nga xam ne moom moo di Cheikh Baye Mamadou Sadio bu ko nekkoon tey jii ñu seetal ko mu tegle ay tànkam fu mu jaaxaat ay at rek waaye fekk ko ci dafay jóg di def li ko war dina ñëw sax seet si ko yow mi nga war a jox addiya mu fay ma addiya nga am sa soxla ñëw wax ko ma fajal la ko ku mel noonu nag yaakaar naa ne loolu ñëpp xam nañ lan moo tax ñu parce que nit boo koy topp benn bi da lay amal njëriñ ci islam ñaareel bi da lay amal njëriñ ci àdduna kon nag moom nekk na koo xam ne wax dëgg yàlla ay taalibe amal na leen njëriñ ci islam waaye amal nañ leen njëriñ ci àdduna ndax nag ci àdduna la ñu nekk waaye islam dafa jar a sóoraale ndax ëllëg dañuy yóbbu suñu borom kon loolu nekk loo xam ne lu am solo la gis nga ni ñu koy defee yëf yi départ na mbooloo mi départ na moom Cheikh Baye Mamadou Issa départ na mi ngi ci oto bi ñu ngi ànd ak ñoom actuellement nii nit di dugg fi nga xam ne nii moom moo di Medina Baye ndax yaa ngi gis li nga xam ne moom moo di Medina Baye welcome bienvenue donc ñu ngi dugg na fi nga xam ne moo di Medina Baye loolu nag fi nga xam ne moo di marché bi waaye imam ren ji waxuma ziar bi waaye jàmm ji ci boppam am loo xam ne dañuy yees doxee mu dox Baye taxawee mu taxaw salaat ji dafa gàmmee lan la ñuy wax ci bërëb bi noonu daal ci alisa bu boppam bi la doon gàmmee ay doomam ñooy toog di fi gàmmee muy daal ren ji dafa ba mu taaru ngir ñu gàmmee noonu yàlla ji dal ñu mën a wér suñu kanam maanaam joie ak satisfaction bu lekk nañ mbëggeel bu leer nañu gis nga moom lañ am ak contentement gis nga loolu mooy monument bu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass booy dugg Medina lay daal di wan bienvenue à Medina Baye Medina mi ngi noonu xàll wi nag mooy xàll yi nga xam ne moo jëm Medina Baye xàll wi fi la daal Mawlana Cheikh Ibrahim Niass di jaar tey jii nag taalibe yi ñu ko jaar ñu daal di wutali li nga xam ne mooy jumaa ji waral ma koole nag mi ngi yàlla jaar drapeau Mawlana Cheikh al Islam bi nga xamante ne bii topp njàngale mi nga xam ne moom la digle est-ce que waaw xaaral ma daal di jege daal di jël asalaamaaleykum. asalaamaaleykum les ziare bu wér. ci intervention rek bonne impression nga am tey teew fii ci Medina ci visite li nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Issa Diop. alhamdulilah mbégte rek la ñu am mbégte bu rëy ànd ak Cheikh Mamadou Issa Ruhullah mu ñëw di ziare ji soppeem ñaari soppe yi war a daje Cheikh Mamadou mooy ziare ji soppeem ñun ni tamit ñu ànd ak moom. ngir wax dëgg yàlla ziyaare Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ngir wane tamit adduna bi yëpp mais xabru bii nga xam ne fii lañ ne dañuy xam ne kii mooy borom jamono ànd ak moom mu gunge ñu wan ñu ki nga xam ne moom mooy saaxibal faydu ki nga xam ne moom mooy borom jamono wax dëgg yàlla xabru yi bëri nañ waaye adduna bi yëpp war nañ di riir ñëw fii nii ci Medina Mawlana Cheikh Ibrahim waaw Cheikh Mamour nag ñu ànd ak ñun wan ndaw yi Dakar yi wan ndaw yi adduna bi ne bërëb bii mooy bërëbu texe bi bërëb bii mooy koo xam ne fi ñëw di nga def maa ngi wax bi may interprété naan Cheikh Mamour c'est un exemple de la faïda Tijani wallaay wallaay parce que ëdëb bi ak bi tamit naa maanaam pays bi ci ku fi bëgg a émerger évolution c'est-à-dire li nga xam ne mooy base bi mooy ëdëb waaw du hasard bàyyi téere gi mu njëkk a bind mooy ruuxul ëdëb waaw du hasard Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu téere gi mu njëkk a bind mooy ruuxul ëdëb kon teggin ak ëdëb moom mooy lépp ban na ko ba ne te adduban fi zahiran wa batinan na nga am teggin ci zahir ak ci batin bii yoral ka al marka lil mawatini su defee noonu soo amee teggin ci zahir ak ci batin yàlla dana la yéegee ci maratib yi kawe kon teggin mooy lépp moo tax base boobu mooy teggin yàlla may ko nag Cheikh Mamour Issa wax dëgg yàlla luñ ko mënti waxal xam nañ ne jëmm ji am yar la ku am teggin la te yarekat lay tamit te moom daan nay wax ne ku yarul mënta yare moo tax yàlla moo ko may jagle boobu moo tax mu mën a yar ndaw yi Ndakaaru ku nekk xam na Ndakaaru ni mu rëbee waaye soppi na jeunesse su Ndakaaru wan leen yar ak teggin wan leen nag ne de kii mooy yarekat bi bi mooy Cheikh Ibrahima moo tax ndaw yi dof ci Cheikh Ibrahima waaye tam moo tax ndaw yi tamit dof ci moom Cheikh Mamadou Issa. waaw gis nga tarkala loolu la daal di wax mu ne loolu moo tax li nga xam ne nag mooy ndaw yi dof ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahim ñu ngi lay ziare bu wér tey ban impression nga am tey ci li nga xam ne nga teew fii tey ci dëkk bu sell bi dëkk Mawlana Cheikh Ibrahim Niass fii nga xam ne mooy barab bi ñu ko nekk. ñu delloo ziar asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu international du Sénégal wala international du pays ça dépend ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu presse bi
saa yi ñu ngi nii ci xabru Mawlana Cheikh Ibrahim ñu ngi ci ndaw yi faydu bi la ñu bokk xam ne ñun suñu xidmat Mawlana Cheikh Ibrahim rek mu ñu yitteel bu gàmmu teewee rek suñu lépp dañ koy bàyyi surtout suuru gàmmu gi ñuy def suñu lépp pour xidmal dalal gan yi ndax Mawlana Cheikh Ibrahim dafa dénkaane woon loo xamante ne foofu ñu koy bàyyi xel nee na taalibe day ànd ak yar ak tey ndax nit ku nekk day ñëw ak melokaan bi ko yàlla sàkkee kon ñun ñu ànd ak ñoom bëgg ak ñoom ci juddu yonent yàlla Muhammad mooy suñu feet te mooy suñu mbégte. et puis ci tey boobu nga wax maanaam pays bi faydu bi dafa laaj tey ndax loolu la demandé ndax Mawlana Cheikh Ibrahim loolu la woote xamewuloon kenn koo xamante ne moo mag wala moo magul ndax loolu ci ay mission am la kon taalibe bu yaroo ci meññeef boobu rek war ngaa topp ci ndigal bu Mawlana Cheikh Ibrahim ndax nee na lépp lu mu am rek yonent bi ko gënal kooku mooy Baye Niass la solution daj dëpp gi min ke ilayka doomu ma asa janta bi ak doomu ma alaaj mais Cheikh Mahmoud day wax ci Cheikh Mahmoud sëriñ bi tamit dañuy wax ku nekk day am bés waaye ku nekk am na lu ñu lay ràññalee mooy borom 31 décembre boo xamante ni yàlla ko jagleel nee na moom lépp lu mu doon wut rek da koy yóbbu ci ndaw yi loo xamante ne lépp lu doon duniyaa di leen moom rek moom da lañu woo ci mbiru faydu moo tax mu jël jour boo xamante da ko moomale boppam mu jour 31 décembre boo ne 31 décembre rek ci wàllu diine rek sa xel day dem ci seen maam Insa Diop loolu yàlla moo ko jagleel ñu ngi koy sant di ko ñaanal daayima abadan di ñaanal toutes les populations yi fi ñëw lu fi waaye indi rek yàlla ko yàlla faj man turandoor yi la ñu bokk mais ci doom yi la ñu bokk sëdd la ñu bokk sama turandoor la ñuy wooye muy Baye la solution islamique l'homme de Niassène maa ngi ci soxna Niassène Babou Dado doomu Alassane Niass Zikarullah kon ñu ngi sant yàlla ci li ñu joxee micro bi. tarkala macha allah jërëjëf gis nga noonu la daal di demee comme vous le voyez nous sommes ici en direct à la grande mosquée de Médine Mawlana Cheikh Ibrahim Niass pour assister à Cheikh Mamoune Insa Diop qui va venir à côté de son bien-aimé Mawlana Cheikh Ibrahim. Il le fait chaque année. Cheikh Ibrahim, Cheikh Mamoune Insa Diop est quelqu'un qui est connu à travers le Fayda Tijani. Il a beaucoup de disciples. C'est un éducateur, c'est un intellectuel. moo tax nag ñi nga xam ne nag ñooy ndaw yi saa su ne nag di répétloo gàmmu bu jotee saa su ne day ñëw ngir daal di wax ak moom xaaral ma daal di jël seen bi asalaamaaleykum ñu ngi lay ziare bu wér dama lay laaj rek tey ban impression nga am par rapport sa teewaay tey waaye tamit Cheikh Mahmoud mi war a ñëw tey ziare ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass chef de file de la Fayda Tijani. waaw bu si gàmmu moom ñëpp a xam importance bi lépp xam ne ni yonent Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy màggal waaw ñëw Cheikh bi nag ñu koy xaar ndax moom fii bërëbam la waaw chaque année dañ koy teeru ñu jaare bàyyi ñëpp nekk ak seen jàmm alhamdulilah rabbil alamin sama xol moo xaw a fees nag tuuti ndax lii am ci buntu bi nii moom xaw a waaw parce que ku nekk day bëgg rëjëjloo. waaw ku nekk day bëgg dugg. waaw waaw xam nga dëgg loolu yëpp rëjëjloo bi rek mbëggeel ci ci Mawlana Cheikh Ibrahim. waaw mbëggeel ci Cheikh Mamoun. waaw loolu yëpp daal maanaam yéeme na quoi. waaw dëgg la lépp yàlla jëla rek waaw lépp yàlla jëla rek yàlla moom bu koy topp moom waaw sa xol naat daal waaw te lii lépp yàlla la rek waaye moom léppam yàlla la amul leneen waaw ñun moom xamuñu leneen lu dul yàlla rek waaw moom lay wékk lépp wératul lépp doon yàlla waaw macha allah. merci beaucoup gis nga kooku kon xolam tooy na lool loolu yëpp mooy mbëggeel ci àdduna lépp mbëggeel la mbëggeel ci la ñëpp rawante mbëggeel ci la ci li nga xam ne mooy mausolée Mawlana Cheikh Ibrahim Niass maa ngi nekk à côté ak Khalifa nekk tamit ku ñëpp ràññee mu nekk talibé ci li nga xam ne mooy pays bi Khalifa tey ban impression nga am tey teew ci li nga xam ne mooy dëkk bu tedd bi ak visite bi nga xam ne Cheikh Mamoune Insa gis nañ talibé yi ñu ngi rëcc ku nekk bëgg a dugg. waaw macha allah alhamdulilah sant yàlla comme ni mu koy defee chaque année rek suñu sang di bàyyi maam Insa Rouhullah ñu ngi koy ndokkeel di ko ndamoo di ko tiitaroo di ko bégee waaw moom macha allah alhamdulilah chaque année daal bésu gàmmu day ñëw ziar si sangam muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass waaw gis ngeen mbooloo bi fi mu toll nii di kenn mënu leen téye waaw macha allah lii yëpp ndax di wane moom ni mu rawee ci Baye macha allah alhamdulilah te lépp lu ko may muy bëgg Baye ak liggéeyal Baye waaw mu doon suñu ndam ndax nekk suñu sac nekk suñu fierté waaw moo tax chaque année daal ñun daal dinañ koy dundee quoi waaw sang baa ngi nii di dund mais di dugg si mais gars yi daal du gis kenn mënu leen téye waaw macha allah alhamdulilah yàlla daal saxal jàmm ak salaam te yàlla may ñu lépp lu ñuy ñaan
incha allah rabbi sang bi di ko ñaan yàlla na mu ñaan yëpp parce que sang bi lépp lu muy ñaan pour intérêt Sénégal la en général incha allah rabbi ndam jàmm ak salaam ak tawfeex naataange ci Sénégal amiin yaa rabbi jërëjëf Baye. waaw gis nga mi ngi noonu taalibe yi ñu daal di rëkkatoo li ko daal di waral nag mooy Cheikh Mamoud Insa Diop Cheikh baa ngi noonu ñuy daal di seen nag Cheikh bi mooy daal di ñëw ngir daal di ziyaare ki nga xam ne nag mooy soppeem bi Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim Niass gis nga taalibe yi ni ñuy daal di rëkkatoo Cheikh Mamoud Insa Diop ngeen di daal di gis noonu vêtu blanc moom nag mooy daal di ñëw ngir ziyaare ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh al Islam Haji Ibrahim Niass Cheikh Mamoud Insa Diop mu nekk loo xam ne chaque année da koy daal di gis nga Cheikh baa ngi noonu di ñëw ngir ziyaare soppam bi fii ci Medina Baye Niass Cheikh Mamoud Insa Diop mu ngi noonu wala Cheikh bi ngay gis noonu Cheikh Mamoud Insa Diop wax a ñëw ziyaare ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh al Islam Haji Ibrahim Niass Cheikh bi mi ngi noonu Cheikh Mamoud Insa Diop am mbégte ak contentement gis nga ko loolu mi ngi koy liir ci kanamam taalibe yi tamit am mbégte ak bànneex Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ak mbëggeel gi nga xam ne am na ko ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu tamit mu daal di ko rogatal ci ay taalibeem Cheikh Mamoud Insa tamit yar ay taalibeem ci lu nu mel gis ngeen ko noonu mi ngi daal di toog noonu ci soppeem bi muy Mawlana Cheikh al Islam Haji Ibrahim Niass liggéey lu kenn dootul werante ci li nga xam ne mooy faydu Tijani yar ay taalibeem ci discipline ci respect te loole nag liggéey boole ci la Cheikh Mamoud Insa ñëw nekk ci loole ñu xam ko ci yaram ci discipline am waaye tamit ci teg ay taalibeem ci yoon gis nga ko noone moo tax saa su ne bu gàmmu jotee ñëpp dañuy daal di rëcc-rëcloo ngir daal di ñëw xeeñtu seen mbëggeel ci Mawlana Cheikh al Islam Haji Ibrahim Niass moom mi nga xam ne loolu rek la daal di jàngal ay taalibeem mbëggeel ci yonent bi mbëggeel ci Cheikhu Tidiane parce que Baye sax moom loolu la daal di wax yonent bi bu doxee mu dox bu daal di taxawee mu taxaw loole moo tax tey fii ci Medina Baye fu nekk la waaye di jugee ngir daal di ñëw ziyaare ko moom Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mu nekk guddi goo xam ne yonent Yàlla Muhammad rek moo tax ñu daal di amal loole gis nga ko noone fii mooy xabru Mawlana Cheikh al Islam Haji Ibrahim Niass moom mi nga xam ne moo tax ñëpp tey daal di fi daje Medina nekk dëkk boo xam ne dëkk bu sell dëkk bu ñëpp xam à travers le monde gis nga cheikh bi mi ngi noonu taalibe yi tamit mi ngi daal di nekk ci ginnaaw ngir maanaam nangu ñaan mi ngi nekk ci biir noonu taxaw ak soppeem bi Mawlana Cheikh Ibrahim ngir daal di def ay ñaan waaye tamit xeeñtu mbëggeelam ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass bàyyi nag dimension am au niveau international kenn dootu ko werante ndaxte tey jamono bi boo ñëwee ci Medina Baye da nga fi gis ku nekk ñëw ngir daal di ziyaare ñëw ngir daal di gàmmu jour bi nag bu ñu lendemain gàmmu ci suba gi dafa nekk bis bu particulier ci ki nga xam ne ci mooy Cheikh Mamoud Insa daanaka moom lañ ko xamee bu ñuy gàmmu ba ci suba gi lool jamono ji ku nekk xam ne képp koo xam ne da nga nekk taalibe xam nga ne heure bi bu jotee moom day jógee ngir daal di ñëw ziyaare comme loolu moom lañ ko xamee dem na ba daal di nekk li nga xam ne mooy coutume ci moom comme li nga xam ne lañ ci mën a jàppee mooy jamono ji lii yëpp daal la maanaam mbëggeel la jàmm la ak salaam la parce que Baye jàmm ak salaam ci la yar ay taalibeem mbëggeel ci yonent Yàlla Muhammad maanaam am discipline ba fépp foo dem nga mën fa nekk parce que moom sax wax na ne su ma paree ci sama taalibe na nga dem fu la neex kon Baye bu xasee ba pare ci yow nampatal la ba pare mënoo gis keneen ku dul Baye loolu nag ci la yar taalibe yi je naa faral di wax ne Cheikh Mamoud Insa Diop c'est un exemple de la fayda tijaniya nga xam ne c'est des muxadama war nañ jël ci moom li nga xam ne mooy exemple parce que li may wax ne faydu bi dafa laaj tey Medina dafa nekk maanaam pays boo xam ne boo fi bëggee jariñu faaw nga tey faaw nga ànd ak dal parce que ñëpp ay borom yi xam-xam lañ ñëpp dañ leen a
nampatal ci xam-xam ñëpp nampatal leen ci faydu kon réew la boo xam ne boo fi ñëwee maanaam li lay jariñ rek mooy nga nekk taalibe maanaam wàcc xam ne bàyyi rek mooy sëriñ ci nekk ñëpp war a topp ci gannaaw Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ngir mën a jariñu te moom ci loolu ci la nekk topp ci gannaaw Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moo tax tey dimension bi ak fu mu toll fii ñu ràññee ko ci discipline ràññee ko ci xam-xam ràññee ko tamit ci en intellectuel amuñu parti dañuy wax ne Cheikh Mahmoud c'est que marabout c'est le mooy sëriñ yi nga xam ne c'est des intellectuels la en intellectuel parce que nit boo nekkee sëriñ nekk mu xaddam boo jëfee sa jëf dañ cee war a maanaam gis njariñ gis ci ñi nga xam ne mooy alquran ak sunna loolu tamit moo nekk li nga xam ne c'est très important parce que tarixa bi ci loolu tamit lañ ko daal di fondé parce que même Cheikh Tidiane loolu la wax ne la mën nañ ko sosal waaye buñ ko solee nañ ko daal di xool ndax loolee maanaam lu dëppoo la ak sariya am leen gis nga ko noonu cheikh bi gannaaw bu mu daal di ziyaare ba pare mi ngi daal nekk noonu di génn Cheikh Mahmoud Issa Diop mi ngi noonu di safante ak ki nga xam ne nag moo yor lii nga xam ne mooy mausolée Mawlana Cheikh baa ngi noonu di génn Cheikh Mahmoud Issa Diop mu ànd ak fierté ànd ak contentement loole nag soo ko daal di xoolee sax da nga koy daal di gis ci kanam moom Cheikh Mahmoud Issa Diop gis nga mi ngi noonu di waxtaan ak li nga xam ne ak taalibe yi Cheikh Mahmoud mi ngi noonu vêtu tout blanc ànd ak contentement ànd ak mbégte ñëw fii nag ci nga xam ne mooy Médina Mawlana Cheikh al Islam Khayr Niass moom mi nga xam ne mooy borom fayda bi mi ngi fii nag ci jumaa ji Cheikh bi ziyaare na ba pare mi ngi noonu di génn gis nga taalibe yi noonu mi ngi daal di iskande naan Cheikh Mahmoud jërëjëf gis nga mi ngi noonu yàlla ji mi ngi taw noonu yàlla jaa ngi taw Cheikh Mahmoud gis nga ko mi ngi noonu gaa yi naan Cheikh Mahmoud jërëjëf Cheikh Mahmoud jërëjëf gis nga mi ngi noonu Cheikh Mahmoud Issa Diop gis nga mi ngi ziyaare yàlla jaa ngi taw taalibe yaa ngi rëkkëtloo Cheikh Mahmoud Issa Diop Cheikh Mahmoud Issa Diop mi ngi noonu taalibe yi mi ngi rëkkëtloo noonu taalibe yi mi ngi rëkkëtloo ngir Cheikh Mahmoud Issa Diop taalibe yaa ngi noonu Cheikh Mahmoud Issa Diop jërëjëf loolu yëpp rek ñu daal di xentu seen mbëggeel ci Mawlana Cheikh al Islam Ibrahim Niass Cheikh Mahmoud Issa Diop Cheikh Mahmoud Issa Diop Cheikh Mahmoud Issa Diop ñu ngi noonu voilà taalibe yaa ngi retraité taalibe yaa ngi retraité